acca salaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokk internet yi suivre Ndrep Info ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur comme niñ leen koy waxale nee nañu ñun amuñu mbër bu ndaw amuñu mbër bu mag amuñu promoteur bu ndaw amuñu bu mag lamb lañ di toppal avant pendant ak après ñu ngi jëm ci journée bu am solo muy le 10 ku ko tëgg Mor Diouf Diouf production boole ci xale yoo xam ne ay ndaanaan lañ ndax nee naa la promoteur bi bu tëggee nga xam ne ndaanaan ñëw na ndax xale bu def pat ak organisé la mais dafa boole xale yu am coow jël benn géejawaay yóbbu ko ba Grand Dakar ci Grand Dakar Biscuiterie ñaari tali waaj leen kii ma jàkkaarloot xam na balaa woo nga ne ma noo def ci code moom du ci def code day jàkkaarloog yow waxanteeg yow wax jox la nga wax delloo ko mbër maa ngi lay ziar. maa ngi lay bëggee def jàmm. sant yàlla ginnaaw bu ma sant yàlla gën a si yonent bi sant sama ñaari waajur. man kooku moom lu ma koy wax bëriwul quoi. ndax la lu ma koy wax bëriwul. lu tax dama ak moom. ah maa ngi dégg. yow bëree ko waaw naa lu ma liggéey nekkul pour moom quoi. lu ma liggéey nekkul pour moom parce que borom daaru. caat looy wax ne. billaahi. di le 10 jotagul nga ne li nga liggéey du moom. billaahi wallaahi. lu waral loolu caat. non lu ma fournir. ma fournir ko. lu ma liggéey nekkul pour moom pour ñeneen la. billaahi wallaahi. ak Serigne Touba. dama liggéey lu yàgg dama toog lu yàgg. nekk gàncax affaire yi ma jóg di daanu. ba yàlla def. moom licence. loolu tax ba ma waxee du ma ak ñii sax du ma ak moom maa ñeneen la maa ñii si kaw ak Serigne Touba bu jour ba lay moom bu jour lay comprendre quoi. bu jour lay comprendre. billaa wala. maanaam kon yow bu ma juumut dangaa toog sa ruq defaru ba pare combat bi taxaw nga ne combat bi yow yaa ko moom foo teg yaa ko moom. non du loolu sax. waaw dama xam man lu ma liggéey man lu ma liggéey ne ko pour moom pour ñeneen ñi la pour yeneen gars yi si kaw. kii jaar la kon mu est-ce que xam nga tur bi ko gars yi wooyee. Sniper. waaw. Sinap rek la Sinap daa wóor de moo yor réew mi de. non moom. may Arlem ak Serigne Touba maa caat Arlem. maa caat Arlem. fii gars yi dañuy gém ba gém lu si des ba kii borom daaru. te saa de jour la ma dama koy gém dama xëy Linja. moom dama xëy Linja si kàttanu yàlla. doomu Grand Dakar la de bul fàtte loolu de. non doomu Guédiawaye la. doomu Guédiawaye la fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màgg fii laa dee sama lépp. billaahi kon man su ma la déggee yow combat bi fi mu toll bés bi rek la dese bés bi kese. billaahi wallaahi fu nekkoon suba. fu ne ma pare naa man naaj pare naa billaahi wallaahi. waaw pare naa de. amul arrêté day daw rek. pare naa bu yàgg. yow mi waaw pare naa bu yàgg billaahi wallaahi. bés bi doo nga la ñor. wóor na borom daaru. moom ko sama ñor. nga jëm arène nationale. ñu toftal la ci benn combat boo xamante ne nii combat bi dayoo bi waajtaay bi ak fanché ak fooy toll ci waajtaay bi ñaata séance ngay def. man maa ngi def ay 3 séances laay def te laa mujjee nii man laa mujjee maa ko jàppee comme contact laa ko jàppee rek. comme contact nga jàppee ko comme contact. non xam nga xam laa mujjee yéenu ma ko. waaw man looloo ma jaaxalee tax yéen woo lamb ji moo ma jaaxal. man ma ko yéenu wóor na borom daaru ndax man du ma teg sama bopp pression di teg sama supporter kii pression. voilà. maanaam kon yow da ngay jàpp ne yow fi mu toll par tempo nga koy def ba bés ba nga géem dem sa yoon. waaw na la fa demee rek. waa kii Serigne Touba. waaye yow ku ne sa ginnaaw ku lay dee. ku lay dee. non kenn déew ma sax ba kii borom daaru billaahi ma même boppam sax man a gars yi noonu la fa demee dama leen wax ëpp préparé naa. billaahi wallaahi te naa si dem yàlla surtout yaa may ndam ñibbi si ba kii Serigne Touba billaahi. dama ak moom lu mu la wax rek mu après lay comprendre quoi. war na kon daal mën nañ ne suñu déggee Sniper moom lamb ji amu ci dara moom ñëw kese ñëw ba ca pourtant nee na nag yow amoo ci lamb ji de ndax li ko waral mooy yaa ngi ci site internet yi di takk say rajo di wax nee na jëf ji wax doo nga am ci bés bi est-ce que yaa ngi sóoraale dimanche ci ngoon ba gaa yi vaar. non man ma wax sax mënoo ma ko moo gisee man wax mënoo ma ko quoi ma jëf laa mun bak Serigne Touba sama gars ñamay forcé ay wax nii sax wóor na boobu war na moo ëpp lay comme ëpp ne prip dina xam kuy caat Arlem ak kii fa la jógee ak kii fa la bàyyeekoo dina nga xam jour boobu billaa wallaay man dama waxandu quoi man ay wax laa tàmmul nii quoi si ay médias yi nii te naas na la fa demee nag. waajtaay bi le 10 la waajtaay bi ñëw na ba pare li ci desati bëriwul ndax tey la première le 10 foo toll ci waajtaay bi ak billet yi ci ak promoteur bi la tëgg loo koy wax. ne billet yi moom heure bu ñëwee rek heure bu ñëwee moom dinañ ko jaay.
inshallah dinañ ko jaay ci kàttanu yàlla te lu mu demee sax ma kii dama bett quoi léegi dama bett kii dama bett quoi moo tax dama bett a fekkoon loolu tax yow xam gi ngi si koñ bi dina fees dell ba ak Serigne Touba waaw kon li fi nekk nii da nga koo xeeb dama ngaa xeeb sax dama ngaa xeeb ba ak borom daal après non moom mënuma wax sax ba ak Serigne Touba ndax sama xol moo sedd guy quoi billaahi billaahi lépp ci mafia billaahi acca ba léegi rek di ñu bàyyi ndeysaan xër moo am solo nee naa leen lii nii boo ko gisee xam ne Mor Diouf defati nga Diouf production c'est parce que nee naa la doon xale du la tere am jom ndax xale boo xamante ne nii saa yoo tëggee yëngal làmb yëngal arène nationale nga taxawal combat boo xamante ne nii moom doog la nit ñuy waxtaane grand combat bi sax gars yi waxuñu ci mais Mor fan ngay jëlee xel yi ak mbër yi nga xam ne kenn dañ su ma juumul gars yi duñ leen bàyyi xel ngay ndaanaan ci làmb di xale yaa xam li nga bëgg réussite totale ci sa làmb Mor Diouf production nga ne pare nga ci gauche ak ci droite loo yóbbante sa adversaire non nu ma yóbbante rek bis laa ma ja si kàttanu yàlla na taxaw dëggal boppam na taxaw rek dëggal boppam quoi ko taxawee ma dóor mu daanu ku bëre ma daan ko yow mi billaahi wallaahi déedéet kay billaahi nee na man dama xees dinaa ci ñëw nee na moom ay mbéj la may dóor quoi nee na sa yaram dafa oyof waaw nee na dama rafet da ngaa rafet moo tax bëggu laa dóor ay coup nee na donc ay mbéj la may dóor bu jour ba fu taxawee dëggal boppam ma dóor mu daanu fu bëree ma daan ko pourtant nee na lu xonq du ko daan de non loolu waxi mbër la rek yaay booy loolu waxi mbër la waxi mbër la de bàkki Serigne Touba man ñii nii tabu ñoom man si kii quoi si hasard ndax ñoo xam ne ma ñii xam ne bu baax ñii ni diñu jëm ñi diñu tobul ku mënul bëre ndax man na ñoom dañoo yàgg billaa wallaahi mbapat ba yàlla def mooy bëre arène nekkul nag jëmm ji moo may daan waaw xebu ma ko nag xebu ma ko quoi ma si kàttanu yàlla lu la ma laaj ma dinaa ko def si kàttanu yàlla dinaa ko def waaw. ayca nee na mbër mu xees mi du ma daan kanam gi daa rafet du ma ko dóor dama koy mbéj rek jàpp ko daan ko est-ce que mbër mi dina ko nangoo ah dañuy xaar ba bés ba ndax li ci desati bëriwul tey Diouf production saa yoo ñëwee tëj arène nationale laf cet ci yow looy tàggatoo ak supporters yi fuñ toll ci waajtaay bi. non gars yi moom wax dëgg yàlla pare nañ bu yàgg gars yi pare nañ man rek ni ngi xaar bis rek ni ngi xaar du ma la sax bis bi rek ni ngi xaar billaa wallaay mooy gars yëpp a pare ndax damay toog ñu ne am kañ la lamb ji dañ koy raamaay di ko lii ba mujj bi le 11 bi ngay kii nii mooy gars yi sax dañuy assuré ma ne leen garaawul lépp ci bés bi la rek ma ne leen garaawul quoi dimanche moo dàq sax fooy xool dimanche moo dàq nga xam ne sama yeneen gars yi duñu xëy quoi dañuy mën a teewee nee na moom da jour la ma jëm moom day gars yi dañuy kar dañuy ñëw mbayaar yi waaw moom nee na mbayaar yi dañuy carte de non uma ñoo tax carte bi nee na moom teg na nee na bàyyi na reliquat am CNC ci birase aja fo ko neexee bismillah man na nga bàyyi foofu na nga bàyyi foofu ñu teg kaw ko wàcc borom daaru billaahi ñu xamuñ dara ñu ay ngaa ñu ay bawul xare na xamuñ dara am ay buudi ñun non billaahi ak Serigne Touba ñu ay ngaa xam ne xamuñ dara ay buudi nen man nag mbëri nante yi laa soxla man ngaa xalaa quoi moom mbëri nante yi laa soxla nee na yow ngaaka nga yow mbëri nante yi nga soxla mbëri nante yi laa soxla moom du nante moom da ngay forcé quoi moom da ngay forcé. ah day forcé nante. moom foo ko xoolee day forcé kii nante bi quoi. moom da ngay forcé.
da koy forcer waaw. te yow xam na ne yow xam nga ne ngaa ko nar a nante nga di. voilà noonu la fa demee nag si kàttanu yàlla. xool ñi lay jàppale ci combat bi. waaw maa ngi woo ku mel ne Aliou Dia si combat bi. ñu teelu mu woote. maa ngi woo ku mel ne kii nii laay bu mag maa lay woo si combat bi nga jàppale ma. laay maa lay woo si combat bi nga jàppale ma Bana maa lay woo si combat bi nga jàppale ma. Tafa yaa maa lay woo si combat bi nga jàppale ma. Bas Ndiaye maa lay woo si combat bi nga jàppale ma. Jamil dama gaay mafia bi ba bàyyi ma kenn bilaay kii Lat Diop maa lay woo si combat bi nga jàppale ma. Bousse maa lay woo si combat bi nga jàppale ma. Baba Ndiaye maa lay woo si combat bi nga jàppale ma. sama goro nag Sakho Dior maa ngi koy woo Sakho Dior maa ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax a baax Sakho Dior maa lay woo si combat bi nag nga jàpp si waaw. gis naa nag boobu léegi na ma taxawoo quoi si combat bi gis naa ko te musul ñaaw béy laa xeet ndax damay toog sax nga may yónnee ay 50 000 gan te di yoon sax ma koy wax. di yoon sax may toog si média di ko wax quoi. mais ku la defal lu baax nga wax ko. billaahi ndax ñeneen bëgg demul dama jox 100 000. ah billaahi dama yónnee 100 000 ma téye. di woo waa Arlem sama mbokk yooyu gaan sama mbokk daw ko séeréer yi maa leen di woo waa marché bi bees waa Xelkom waa Radewee waa Bokk Jom waa ETT waa Caaroy waa Alba yëpp maa leen di woo si combat bi quoi waaw Sakho Dior maa koy ñaanal mam tan quoi maa koy woo mam tan ndax moom mooy loolu quoi ndax di yoon sax man mu may defal quoi ndax moom daal fi mu nekk daa feebar te mooy loolu wante daa bëgg lamb loolu tax moom foofu ndeysaan fàttali na sax kiiwam bi waaye feebaram bi billaahi di ma jàppale guddeeg bëccëg billaahi maa ngi koy sant bu baax la xam nga dama mënul wax si kii quoi média yi moo tax quoi billaahi waaw yàlla baax na maa ngi sant waa équipe bi quoi waaw Walfadjri père góor maa ngi koy sama kësu kooku moom ndeysaan ay 5 heures ma la may woo ngiram géej mooy teg lu metti ku benn Mame Balla maa ngi koy woo damay woo téléphone bilaay ngiram Sall mooy teg lu metti G sama kosu sama kii bu baax la ndax sëg bi moom may soñ ba démb rek mosi mujj quoi mooy woo na ma am baxa dëgg am dan ma entraînement alors maa ngi woo Dame Junior ñoom Thiaw ñoom Iliman ñoom Omar Naar maa ngi woo mbër daal képp kii mbër maa lay woo mooy loolu grand frère yëpp maa lay woo ñoom Bamba Arlem ñoom Aba waaw naaj na la fa demee nag waaw. acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon suivre Ndrep Info mu ngi noonu nee nañu leen tey géejawaay lañ leen dugal géejawaay nag boo ko waxee danga naan champion yu mag yëpp a ngi géejawaay ndax soo ci dugalee Balla Gaye 2 dugal ci Lac de Guiers dugal ci keneen ak keneen mais dama ne mbër yu ndaw yi dañoo bokk ci làmb après ñu leen di bàyyi xel mairie koñ bi day leen jàppale senesu koñ bi ndax loo leen nekk tey senes bi ñoo leen ko def may béggee Jabel sama xarit taalibi Serigne Saliou Mbacke bu mag bi borom terminus yow boo ko tegee sa loxo rek ñëpp jot nañ ci acca bu baaxee rek ñu daal